Cheikh Moustapha nee na benn waay dikkal na ma ci sama daara ji ne ma man de benn jigéen def maa njabar wallahi nelawatuma guddi mukk sama xel dalatul lekkatuma ba suur guddi gu jot faaw ma dem ba buntu kër ndaw si foon buntu kër ga lu ko may duma mën a nelaw mukk ma bëggoon yow sëriñ bi nga dindil ma njabar gi te yàlla tax Cheikh Moustapha ni ko man de wallaahi mënumaa dindi njabar waaye naa la dénk ñaari mbir ba ca njëkk mooy maa ngi lay dénk nga taqoo di ñaan sa borom foo toll di ko toroxlul di jóg guddi di ko ñaan rawatina bu fajar di waaj a jot ñaareelu dénkaan bi mooy na nga taqoo di jéggalu yàlla foo toll di ko bari lool ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku taqoog jéggalu yàlla yitte joo am borom bi dana ko faj xat-xat boo nekk borom bi dana la ko ubbil ba mu yaa te yàlla dina la wërsëgal wërsëg wu yaatu woo xamul fa mu jóge Cheikh Moustapha nee na waa ji génn dem yoonam diirub juróomi fan dong waa ji dellusiwaat ci man ma xool ko xar kanam gi leer naññ muy reetaan mu dugal loxoom ci poosu ndeyjoor bi génne benn këyit jox ma ko dugalaat loxoom ca beneen poos ba génnewaat aw këyit joxaat ma ko daa di jooy jooy yu metti lool ni ma maa ngi waat ci yàlla mu wéet ma di kenn ka keroog ba ma génnee sa kër ba tey dama dëkk di ñaan sun borom tabaraka wa taala bis bu jot rawatina bu guddi ga xaajee ma dikk di ko ñaan ngir mu génne ma ci xat-xat yi ma nekk mu ne ko noonu laa taqoog di jéggalu yàlla diir ba ma fi jógee ba tey mu ne ko benn bis bi 2 heures du matin jotee sama téléphone sonné ma yëkkati di wuyu ndekete benn waay la mu ni ma ndax danga bëgg sa njabar gi dañ ma ne ko oho kay mu ni ma génneel sa koñu kër danga fa fekk ay xeer yu bari boo yëkkatee xeer wa ca gën a mag danga fa fekk sa njabar googi nee ma génn dem fam ma wax ma yëkkate xeer wa fekk fa kayit gu njëkk wii ma la jox ñaareelu bis ba ca waxtu woowee tembe rek sama téléphone sonewaat ma yëkkati muy waaja ma woowoon démb mu ni ma delluwaatal ca barab ba ca ginnaaw tuuti am na xeer wu rëy nga yëkkati ko danga fa fekkaat aw kayit loola mooy sa njabar nee ma dem yëkkatiwaat xeer wa fekk fa kayit wii ma la jox ñaareel bi yoon waa ji ne ko sëñ bi waaw ki ma woo téléphone moom mooy kan Cheikh Moustapha ni ko yàlla doo nga xam kooko kan la kat waaye li ma foog mooy ndaw sii la def njabar gii mën na am ba mu koy def dafa ànd ak benn waay ci ay gaayam bi ngay dëkk di ñaan sa borom ak di ko jéggalu xëy na yàlla nangu na sag ñaan tàggatal la waa ji ba mu tegtal la fi njabar gi nekk ndax yàlla bari na ay soldaar lool te moom rekk a xam ay soldaaram fa ñu nekk kon yéen samay bokki jullit loolu mooy xissa bi jàngat bi nag mooy lépp lu la mën a dal yow jullit bi muy feebar mbaa muy jafe-jafe mbaa muy xat-xat mbaa muy gàllankoor bu mu mën a doon ci àdduna boo demee ba yaakaar ne docteur mënu ci dara dawal wéetoog sa borom tabaraka wa taala te di ko ñaan te it na nga dëkkoo di jéggalu borom bi tabaraka wa taala wallahi lazim dëkk di jéggalu yàlla amut lum mënul faj ci àdduna xadis bi jàng naa ko léegi ci xissa bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko waaye yàlla nee na ca saaru Huud laaya juróom fukk ak ñaar ci lameñu Huud naan yéen samay nit na ngeen jéggalu yàlla seen borom te tuub seen bàkkaar yu mag yi ndax li fekk yéen a ngi jéggalu yàlla tey tuub yàlla ubbi asamaan si muy wàccee xéewal ci yéen gu baawaan lool seen alal bari seen njaboot bari seen kàttan dolli ko seeni nattu dem seeni gàllankoor dem seeni jafe-jafe jeex kon bokkum jullit lu ëdduna jafe-jafe ci yow dëkkool di jéggalu yàlla nga xool wallahi dana deñ ñaareelu jàngat bi nag mooy yow bokkum jullit saa yu sa mbokk amee jafe-jafe ba ñëw ci yow nga tegtal ko li yàlla wax ak yonentam mu dem def ko aajoom faju delloo lépp ci yàlla bañ ko wax ne ko waxoon naa la ko ndax man xam naa lépp déedéet delloo lépp ci yàlla ndax ak gëm yàllam dolli ko bu baax dañu ko bokk bàyyi xel